Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin noo ngi sant suñu boroom subhanahu wa taala di nangu ne moo wàcce alquranul karim lépp di ay waxam nangu itam ne moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim ko yónnee itam taxawaay bam war a taxaw def na ko te mooy jotli lépp loo xam ne suñu boroom wàcce na ko ci moom nun nag danoo gëm ne sunu boroom ni mu wàccee alquran ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noona itam la wàccee li nga xam ne mooy sunna mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon leerale alquran su fekkoon ne arab yi nga xam ne ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne ñoom dégg nañ arab dégg goo xam ne yonent yàlla Muhammad su leen ko jàngale rek ñu dégg ko daal di xam la muy wax kenn ku nekk daal di dem mën a def la nga xam ne moom la alquran di wax kon daanaka yonent yàlla Muhammad moo yow mii di wax yéene bokk benn àtte ci alquran mooy ñëw na rek dégg nga ko moom tam dégg na ko dem nga jëfe moom itam mu dem jëfe waaye alquran dafa tëddewut noonu alquran sunu boroom subhanahu wa taala ni ngay ñëwee ci ab docteur mu xool la xam li la dal bindal la ordonnance jox la nga dem ca pharmacie ba jox ko mu xool daa di waaxu am garab gum jëlaat geneen ñëw daal lay leeral expliquer la ne la bii kat nii nga ci doxe bii kat nii nga ci doxe boo demee ba ca kanam sax na nga taxawal lii nangam ak nangam yàlla dafa tere la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax ko ne ko maa wàcce ci yow alquran mu nekk ak fàttale waaye dama bëgg nga leeralal nit ñi li nga xam ne daa ko wàcce ci ñoom wa anzalna ilayka dhikr lu tax li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim bu fekkee ne ñi nga xam ne ñooy arab yi dégg nañ arab lan la leen di leer gannaaw bu wàccee moom ñoom ñoo ci bokk xamandoo li muy tekki dafa am ci biir li mu wàcce moom yàlla loo xam ne faaw mu leeral leen ko benn bu aajowoo mu leeral leen ko ci ay kàddoom mu leeral leen ko ci ay kàddu buñ ca bëggoon a am déggin woo xam ne li seenu làkk di tegtale la lu mel ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun laay jooj bi mu wàccee saxaaba yi dañoo tiit lool ñëw ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayyuna lam yazlim nafsa ana kan ci nun mooy koo xam ne tooñul boppam su fekkee laay ji day wax ne ñi gëm yàlla te koojuñu ak seen ngëm googu ak tooñ day kon kenn du mucc ci nun ndax jaam bu nekk ku ne xam ne ne soo xëyee ba ngoon jot wax dëgg yàlla mënoo mucc ci tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di leeral baat boobu ne leen xanaa jàngu leen suuratu Luqmaan ba nga xamee ne ma ngay wax ak doom ña ne ko yaa bunay laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim yow sama doom bul bokkaale ak yàlla ndaxte bokkaale ak tooñ la gu rëy bokkaale googi la sun borom yàlla subhanahu wa taala tudde ak tooñ fii saxaaba yi daal def gëriif kon foofa bu fekkoon ne dañoo sukkandiku ci la baat bay tegtale rek ci seenu làkk suba dana doy waar loolu moo tax moo leen jural li ñu ànd ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg am ca loo xam ne da leen koy leerale ci jëfam ndax xam ngeen ne alquranul karim am na ci ndigal yoo xam ne borom bi da koo santaane noonu
lu mel ne taxawal leen julli la wax waaye waxut waxtu wi ci ak ràññee goo xam ne dangay mën a xam ne waxtu wi fii la tàmbalee fii la yem waxtu wi fii la tàmbalee fii la yem donte am na yenn laay yoo xam ne si mën nañ caa déggee jëmmi waxtu yi ci boppam waaye nag ne waxtu wi fii lay tàmbalee fii lay yem bu dee tusbaar takkusaan fii lay tàmbalee fii lay yem bu dee timis fii lay tàmbalee fii lay yem bu dee gee fii lay tàmbalee fii lay yem loola moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko leeral saxaaba yi dund ko ak ñoom dund ca ak mbooloo mu dul jeex moo xam ne ëpp nañ fukki junni saxaaba ñoom ñu tuxale ci moom nam daan jullee ñoo wax ñoom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam nuy jàngal julli daa yéeg ci kaw minbar ba bu demee ba nga xam daa war a sujjóot mu wàcc sujjóot bam noppee waxut ne sallu kama amarakumullahu taala fi alquran déedéet dane sallu kama raaytumuni usalli na ngeen jullee ni ngeen ma gise may jullee ni ngeen ma gise ma jullee nii noonu lañ war a jullee saxaaba yi daal di jële ci moom ni ñuy jullee loolu moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxaabaam yooyu waxtu wu nekk dañ daan xër ci jot li julli wi nga xam ne julli hiin wi nga xam ne yonent yàlla Muhammad moom la jullee dañ daan toog sax ci jotaay kenn ci saxaaba yi jug daan ne dama leen a bëgg a jàppul ni yonent yàlla Muhammad daan jàppoo wala mu ne dama leen a bëgg a jullil ni yonent yàlla Muhammad doon jullee ngir ñooñu tuxal ko muy jaar ci ay maas di jaar ci ay maas ba ni mu agsee ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne daanaka mën nañu wax ne xeetu yépp ay fukki junni saxaaba ca jamono booba léegi moom mën naa wax ne ay millions yi millions yi doomi aadama yoo xam ne lépp ñu ngi ko tuxalee ca ña nga xam ne ñoo dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Muhammad nag ni mu doon dundee bu fekkee nag caa bëgg a génne saxaaba yi nga xam ne ñoo doon toogandoo ak moom laay buy wàcc ñoo koy fekke ñooy xam lan moo tax laay ji wàcc laay ju wàcc ju nekk boo ko bëggee jël yow mi nga xam ne sa dégg arab sax wax dëgg yàlla setut te loolu dama koy wax li ñuy wax dëkk taxaddi la ne la sa dégg arab setut dégg nga bëgg caa génne saxaaba yi nga xam ne ñoom seenu dégg arab setoon na ba àggal te teewut maanaa dañ daan léeg-léeg ñëw ci sallallahu alayhi wasallam pour mu leeral leen yenn maanaay laay nga xam ne nañ ko déggee woon ci seenu làkk du bokk ak li nga xam ne moom la ci sama borom yàlla subhanahu wa taala jublu ndax bu leen fàtte ne alquranul karim naam làkku arab la waaye yàlla waxee na ci ay waxin yoo xam ne si arab miinutoon waxin yu mel noonu fasda bima tu'mar waxin woowu falamma stay'asu minhu xalasu najiya waxin woowu walamma suqita fi aydihim waxin woowu te da ngay xam lim jublu wax waaye ni mu ko waxee arab dawud waxee noonu mu doon làmmiñ wu set bi lisaanin arabiyyin mubiin kon koo xam ne dangaa bëgg a wax ci alquran li nga war a njëkk a def mooy dem jàngi làkk wi ba dégg goo xam ne gu set wicc lay doon ndax bu leen fàtte ne làkku arab ci boppam li muy yaatu génnul ñaar ay waat la muy alkalimaat ak ay jumal muy li ngeen di wooye ay phrase muy ay kàddu ci wolof kalimaat yooyu muy waat yooyu danga caa soxlaa xam yow jullit bi almabaani maanaa baat bu nekk nañ ko tëggee baat bu nekk nañ ko tëggee muy nañ ko tabaxee muy mabnaa ba loola xam-xam bi ñu wooye sarfu ci nga ko mën a jëlee moo tax xam-xam boobu su fekkee ne xamoo ko mën ngaa ñëw fekk benn baat boo xam ne si nañ ko tëggee sax yow doo ko xam mën naa ca joxe exemple wala niiral najiya bii ma wax léegi rek falam mastay asuminu xalasu najiya na la tëggoo noona itam utiya noona itam jusiya noonu tam sulliya su fekkee ne xamoo mabaanil kalimaat doo mën a xam baat bi fan la bàyyi ko mën na laa nuru sax beneen baat dégg nga te ñàkk ñi nga ñàkk xam sarfu moo tax nga jox ko maanaa moom daal di réer kon faaw nga soxlaa xam ci kalimaat yi almabaani niñ ko tëggee loolu xam-xamu sarfu moo la koy jàngal te loolu saa boo dee wax ci làkku arab te xamoo ko rek day feeñ boo ci jógee nga dem almaani mooy maani almufradaat
maanaam baataan yi benn baat yi ngay xam lu muy tekki am na ci baat yoo xam ne si day bari lu muy tekki ci làkku arab léeg-léeg mu nekk baat boo xam ne musharaka lay doon boo jëloon lu mel ne alquru di firi ak laab di firi te mbërëg loolu jur na ak wute am ci wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru ndax quru jamo qur'un la te quru day tekki alxaydu di tekki itam al tuhru loolu moo tax fuqahaa yi daal di wute kon fuqahaa yi seen wute gii ñu wute ne du dañoo bëgg a def ay pàcc déedéet aw déggiin woo xam ne benn làkk wi ci boppam moo tëdde noonu ñu déggee ko noona su ko defee déggin yooyu day daal di nekk ay déggin yoo xam ne yu sax lay doon ay déggin lay doon yoo xam ne si wér-wér lay doon ndax jëmmi làkk wi ci boppam moo ko nangu léegi-léeg sax benn baat léegi-léeg sax aw xaraf mën naa yóbbee déggin woowu ni ngeen koy déggee ci sëñ Seex Mbàkke Saaxo fi mu toll nii moom bu ñu sukkandikoo ci li muy wax nga xam ne aw dégginu boppam la yor maanaam ñun bu ñuy dog guddi la ñuy dog dañuy wuuteeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne saxaaba yi doon dund ak moom dañoo dégg mu wax ne saa yoo xamee ne jant bi sona nañu dog kooku dégginam romb na sax lii la dégg waaye da koo jëfee ay ñaar fukki junni ci ay saxaaba tuxalante gu ma agsi ci noonu baatub ilaa jooju bu ma ko doon laaj Seex Mbàkke ne ko baatub ilaa bi ci moom summa atimu siyaama ila layli ilaa ci la ko arab yan maani la am ndax ilaa du ñëw léeg-léeg yor maanaam maa aha kay borom bi subhanahu wa taala indi na ci alquran ilaa ji yor maanaam maa man ansaari ila allah wala taakulu amwalakum ila amwalikum ay maa amwalikum ila dana ñëw yor maanaam algaaya léeg-léeg mu dugg léeg-léeg mu bañ a dugg bu ne woon tey faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq ndax léegi da ngay ñëw yamba fii ila wala man ngaa jàll tuuti ndax ila layli jooju saa yu jant bi sooy rek guddi gi dugg na wala faaw ñu dugg ba ci biir moom lëndëm loolu faaw nga delluwaat ci làkk wi nga xam ne ci la yàlla sa borom wàcce jëmmi alquranul karim nazala bihi ruuxul aminu ala qalbika li takuna min al mundirina bi lisaanin arabiyyin mubin soxla ngaa xam ci jumal yooyu yi nga xam ne làkku arab day ngay boole ay waat mu jox la ay jumal yooyu soxla nga caa xam almabani maanaam naka la arab di tërale ay waxam ndax day indi fi'al teg ca maf'ul wala day indi fi'al teg ca fa'il ak itam bu fekkee daa soxlaa indi léeg-léeg maanaam maf'ul mu jiitu fa'il ci yan anam la koy indi ak su ko indi woon tey maanaam nan lay soppi ko léeg-léeg baat boo xam ne boo xoolee dëgg-dëgg fa mu waroon a nekk léeg-léeg dañ koy jiital ala innahum min ifkihim la yaquluuna walada allahu wa innahum la kaadibun min ifkihim jooju noonu lan moo tax ñu jiital ko foofu min ji sax moom lan lay tekki ndax min ji tabaid yàlla wala min ji sabab yàlla bi maanaam ci sababu duur gu ñuy dóor wala lenn ci seen duur yi ci la ñuy waxee lii a léegi bu fekkee ne maanaa xawma sew-sew yooyu noonu naka laay amee ak dégg gu rafet ci jëmmi nekk maanaa arab lañ ko wax rek man dama koy tekk ci olof rek ñaata sax ñoo xam ne ay lughawiyuun lañ maanaa ba noppi réer suñu borom yàlla subhanahu wa taala dogal ñu réer ndax bul fàtte mukk ne alquran ni nga xamee ne noonu la mën a gindee ab jaam boo xam ne xol ba daa set wicc noonu itam la ci yàlla sa borom mën a réerale ab jaam ndax ñi nga xam ne seen xol dafa am zayq bu ci nekk foo leen fekk dañuy topp ma tashabaha minhu ibtigaa al fitna wa ibtigaa ta'wili borom bi daa wax ne alquran maa ko wàcce mu am ay laaya yoo xam ne ay muhkamaat lañ mooy waadixaatu dilaala li ñuy tegtale dafa leer waaye am ci yoo xam ne ay mutashabihaat lañ mooy li ñuy tegtale maanaam leerut waaye li muy ñàkk leer boo ko jëloon yóbbu ko ca almuhkamaat dana leer ki bëgg a wax ne tey ji yàlla kat yéen a bëgg a wax ne kenn la waaye saa buy wax inna lay wax nun
kooku da nga naan ko na nga dem ci aaya ja nga xam ne muhkama la muy tegtale daa leer nañ muy qul wallahu ahad nga daal di noppalu moo tax borom bi di wax ne fa amma alladina fi qulubihim zayg ñooñu fa yattabi'una ma tashabaha min ibtigaa al fitna ak lan wa ibtigaa at ta'wili te xamuñu ne wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah benn nga def waaw googu mu nekk waaw atfu wala nga def ko muy waaw goo xam ne istinafiya la loolu alquran du rek da ngay ñëw sànjaafu noonu rek ni ko mag ñi daan waxee naan aw sàll la woo xam ne boo mënul nga war boo ci yéegee daf lay beppi daf lay sànni fu sore sori nga defee ne danga caa amuk dégg fekk ne amoo ci ak dégg wallahi maa ngi jàpp moos ne mboolem ñi ngay dégg ñu ci wax ci alquran bëgg lu baax bëgg a gindi doomi aadama yi moo tax ñu jug bëgg wane ne alquran ji dong mooy déere bu ñu war a dellu ndax suñu borom yàlla nii la ca waxee gis nga alquran boo ci bëggee amuk dégg gu rafet bul jël laaya ji maanaam ber ko bàyyi jeneen laaya loolu daf cee bëri lool mi ngi mel ne rek koo xam ne dane waaw yéen nu ngeen di jëflanteeg laaya ji di wax ne su ngeen ragalee bañ a maanu mën ngeen yem ci benn soxna léegi yàlla saa borom feneen mu ne mënu leen a maanu walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum moom waxutoon fii ne su ngeen mënee maanu mën ngeen yem mën ngeen a su ngeen ragalee bañ a maanu mën ngeen a jël benn mafhumu charte bi mooy ku yëg ci sa bopp ne mën ngaa maanu mën ngaa jàll loolu mooy mafhumu charte bi ana sax yow fooy déggee mafhumu charte ana sax yow bu fekkee ne maanaam xam-xam bi ñuy wooye usul nga xam ne loolu arab yi dañ koo xamoon ñu mooñaale leen ko ñoom dañ leen ko mooñaalaay soxla wuñu sax naan maanaam lii lay tegtale ak lii lay tegtale déet làkk bi moo ko mi ngi mel ne wolof boo xam da ngay taxaw ci kanamam nu wax loo xam ne xóot na naam waaye jërut nga di ko leeral jëru ko ndax jëru nga naan ko lii nag mooy lii mbaa lii déedéet jëru xanaa ñi nga xam ne xëy na wolof yu setut yi lañ am wala dañoo juddoo ci barab yi nga xam ne si xëy na làkk koo fa nekk setut ni ngay déggee moom léeg-léeg muy wax làkk bi mënu koo teqaleeg làkk wi te làkk bi ak làkk wi bokkut lu ñuy tekki ab làkk ak aw làkk bokkuñu olof dafa am ay santi boppam wokkal ma jibi kase mooy ay santi waatam am na ci yoo xam ne ji lay sant lu mel ne jàkka ji lu mel ne alliwoo ji am ci yoo xam ne lii lay sant dégg nga am ci yoo xam ne wëlay sant wi lay sant lu mel ne fas wi am ci yoo xam ne kë lay sant lu mel ne weñ gi lu mel ne këf ki am ci yoo xam ne bër sax lay sant yooyu su fekkoon ne maanaa tey ji ma bëgg a wax ne maanaam làkk wi nga xam ne da nga koo naam waaye du xóotaloo ca dëggantaan boo déggee koy wax li na yi dañoo bëgg a xóotal dé xa kay jëpp loolu ci làkk wi la nekk yow maanaam léeg-léeg làkk wi nga xam ne sax moom ngay wax ne moom ngay waxee yow moom ngay leerale sax làkk woowu ci moom sax maanaam ay jafe-jafe da ci am maa ngi ci wax ak menn mbokk léegi moo xam ne daf ma doon yónnee ay vidéo di ma yónnee itam ay yenn audio mu naan ma benn nit ma ne ko dee da nga lijjanti ba xam nu ñuy wax benn nit kenn du ko wax dégg nga benn nit xanaa booy wàññi ne benn nit ñaari nit dégg nga loolu li ma jubla wax mooy jëmmi aw làkk ci boppam dafa am ay sew-sew yu ci nekk yoo xam ne si ngir nga mën a wax ca làkk wa faw nga xam sew-sew yooyu ci boppam maa ngi toll woon ci ne kàddu yi nga xam ne mooy aljumal soxla nga caa xam almabaani ni arab di tërale waaye soxla nga caa xam almaani iyyaka na'budu lan moo tax waxuñu na'budu iyyaka ak bu ñu waxoon na'budu iyyaka lan moo koy wutale iyyaka na'budu fala yastati'una tawsiya lan moo tax yàlla waxut fala yusuuna tawsiyata wala sax fala yusuuna isaan ndax awsa yuusi isaan la waxut falaa yuwassuuna tawsiyatan wala ila alihim yarji'un lu tax waxut wala yarji'una ila alihim yooyu ay déggiin la yoo xam ne faaw nga xam làkk wi nga xam ne mooy làkku arab
maanaam maanil jumal te loolu yaa ngi koy xamee ci xam-xam bi ñuy wooyee al balaaga loolu ci làkk wi la nekk loolu dafa nekk ci biir jëmmi làkk wi foofu li ma jublu wax foofu mooy bala nga ne naam danga fay nekk lu jëm ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam saa yoo gisee koo xam ne koo bëgg a gannaawal mooy kii wax naan nañ yem ci alxuraan léegi yow boo yemee ci alxuraan jullil ma soo ma jullilee limu rakka yi fan nga koy jëlee amul ci alxuraan naka ngay sujoote man xam naa nga sujoot waaye naka la ñuy sujoote ak boo sujootee ba àggal sax lan ngay wax naka ngay rukkoo ak nan nga koy defee ak lan ngay wax ak sax yow boo duggee ci julli gi booy génn julli gi lan nga ciy génne ndax da ngay jeg-jeg rek wax wala nga jeg jug dem wala da nga naan asalaamaaleykum asalaamaaleykum fan la alxuraan wax ne bu ngeen duggee ci julli bu ngeen duggee ci ak julli su ngeen dee génn ngeen wax asalaamaaleykum fan la ko yàlla sa borom wax bala nga ne sax julli ma ne la jàpp boo ñëwee di jàpp dégg nga borom bi moom li mu indi ci njàpp ku ko jàppoo sam njàpp ci boppam dana des ida qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum na ngeen raxas seeni xar kanam wajhu fan la tàmbalee ak fan la yem wa aydiyakum ila almarafiqi ila jooju lan lay tegtale wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum shu'ba de jàng wa arjulikum nooy lijjantee wa arjulikum jooyu nan nga koy maanaam lan moo tax ñu jar ko famsaxu bi ruusikum wa arjulikum ila alka'bayni loolu boo ci sukkandikoo boo jàppoo njàpp mi du mat ndax gàllax ndiko doo ko ci gis amut ci alxuraan fi yàlla naan gàllax ndiko leen sarax ndiko mu xuma ay waxam doo ko def doo gàllax ndiko doo sarax ndiko boo sukkandikoo ci jëmmi laay ji ci boppam ak sax yeneen yoo xam ne si maanaa soo sukkandikoo ci alxuraan mënoo ko def boo ñëwee ci wàllu azaka lan nga war a am ci alal nan lay toll nan ak boo ko yoree ndax weer wala ñaari weer ci nga koy génne wala am at moomu ana ci alxuraan booy génne asaka bu fekkee ay xar nga yor bu dee ay bëy nga yor bu dee ay gëléem nga yor noo koy génne asaka nan nga koy génne asaka boo sukkandiku alxuraan doo dem ab sàcc tey bu fekkoon dañuy àtte wal islam mu sàcc borom bi moom faqatoo aydiyahum la wax xanaa kon fii ngay dagg wala da nga naan fii lay dagg te lépp ma yedd la lépp yedd la wala faaw nga diglu ki nga xam ne ci moom lañ ko wàcce woon mu yonent yàlla Muhammad mu leeral axa kay faaw ñu diglu ko mu leeral ko ci jëfam ka sàcc ba muy dagg fii la dagg ci tënkam lii la dagg boo doon aj tey jii sukkandiku ci alxuraan nooy aje fan ngay armale kaaba gi soo ko dee war ñaata nga koy ñaata yoon ñaata juróom-ñaari yoon ndax ñoo ci alxuraan safa ak marwa juróom-ñaari yoon yi ndax ñoo ci alxuraan dégg nga ak yeneen yoo xam ne soo bëggee génne yonent yàlla Muhammad ci li ko yàlla sa borom sant mooy mu leeral la nit ñi li mu àtte da nga dut yor lu mat da nga mën a wax nag ndax Sénégal daa bindoo noo xam ne si ku fi am fasaaxa éloquent seetu làmmiñ ba noppi dëgër fit maanaam mbooloo mu du jeex mën nga koo am waaye man li may sant te di ko dénkaane su ma ko sañee dénkaane mooy ñi nga xam ne ay ndaw lañ nañu xam ne sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mook alquran ñoo bokk fuñ bàyyi ko wa ma yantiqu anil hawa mooy làmmiñam wii du ci tudd loo xam ne daa bàyyi ko ci bànneexu boppam lépp loo xam ne wax na ko te rek nañ xam ne waxyu la su fekkee ne du waxyu bu ca juumee waxyu mooy ñëw jubbanti ko in huwa illa waxyu yuuxa loolu la sunu borom yàlla subhanahu wa taala saxalal yonent sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg sax ñu gis yonent yàlla Muhammad alquran yàlla da koy wéer atte yi naan ko yaay atte nangam inna anzalna ilayka alkitaba bilxaqi li taxkuma bayna naas maanaam bu ma wax ne ma moom buy atte ci alquran lay atte waaye li tax ñu wéer ko atte bi nga xam ne ngir nga atte lañ ko wax léeg-léeg sax ñu ne ko nit ñi duñ gëm lu may dañ laa atteloo xatta yu xakkimuuka man nga ne ma ci alquran la leen di atte
waaye wéer gi ñu wéer ci moom xukmu boobu wa yuxilu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaais day wane ne moom la muy àtte bu dee ci alquran la ko jëlee yàlla ko wax su ko waxee ci làmmiñ itam suñu borom yàlla subhanahu wa taala mooy ka ko wax ndax su waxooloon yàlla lu yàlla waxut yàlla du ko fi bàyyi mu fi am ñaari fan su waxuloon yàlla lu mu waxut yàlla du ko bàyyi ci àddina mi fi muy wax bu fi am ñaari fan déedéet saxaaba yi dañ doon wax sax naan ñun day daanañu aslu daanañu sëy ak suñ soxna yi dégg nga di tuur sunu ndox mi jamono boobu alquranu yanzil alquran nañu wàcc te gisuñu laaya ju ñu ko tere loola la ñuy wooye al iqrar nga xam ne yaa ngi def nangam di dund ci jamono wax yu ta wax yu ñëw wax la ne la bàyyi lii ma la nii du aw yoon imam Malik Abu Hanifa Ahmad ak kàngam yi nga xam ne si xadis yi dañ koo demoon jàngi ji benn xadis daana jaral ab saxaabi mu jugi ci ab dëkk ba beneen dëkk daa ngi saxaaboo xam ne dafa buy dem ci dëkk sàngam ngir digluwaat xadis bi ci moroomam moom ak moom bokkoon nañ ko dégg ci sallallahu alayhi wasallam waaye bëgg ko wóorliku moo taxoon tukki génn dëkk dem beneen dëkk ngir benn xadis gis nañ ko ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi may jeexale nag mooy lu jëm ci ki nga xam ne si bu wooree tey jigéen maanaa jigéen ñi nga xam ne warul woor ndax daa yor baax loolu ñëwut ci alxuraan loolu yonent yàlla Muhammad moo ko jàngale ci sunnaam moo tax sunu Aïcha jenn jigéen mas na ko wax ne ko waaw maa baalul saa'imi maa baalul xaayidi lan moo tax ci amee baax moom day fay koor te du fay julli lam ko njëkk wax mu ne ko yow ndax da ngaa nekk ab xaruuriyatun anti muy xawaari yi nga xam ne si moom noonu lañ daan def nga xam ne lu ñëw ci alxuraan rek dégg nga dañuy jàpp ne maanaam loolu wari su ko jëfandikoo mu ne ko déedéet mu ne ko loolu daananu dal ci jamono yonent yàlla Muhammad ñu ñuy digal ñuy fay suni julli daw ñu ko digal ñu koy fay waaye koor lañ ñu daan digal ñu koy fay fa nu umaru bi qadaai as-sawmi wala nu umaru bi qadaai as-salaa waxu ko ne ko mi ngi ci alxuraan da ne ko nii nañ ko doon dundee yonent yàlla Muhammad dina ko digale noonu kon fi may jeexale rek mooy dégg naa ko léegi mu wax ne benn xadis a ngi nii boo xam ne mi ngi ci seen téere yi xadis boobu maa ngi koy xamal ne ko tekkiwul mbërëg mustaxaada lañ wax mustaxaada bu xamul laa ko arab li muy tekki mustaxaada mooy jorngeel dereeti jorngeel mooy deret yoo xam ne si jigéen ji da koy gis fekk jamonoy baaxam jeex na loolu fuqahaa yëpp juboo nañ ci ne di yàqul am njàpp mën nga koo yor nekk ci biir jàkka ji moo tax sax boo xoolee xadis bi day wax ne dafa jëloon lu mel ne ab tas ngir bañ sobe di jóge ci moom di dem ci biir jàkka ji ku yore salas nga xam ne da ngay toqal loola ngant la soo ko yoroon du la tey julli de kon noo ngi taxawlu foofu insha allahu taala di wax daal ne alquranul karim yàlla mi ko wàcc moo ñu wax ne su ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ngeen ko toppee da ngeen gindee ko waxut nag su ngeen ko toppee ci alquran ji dong su ngeen ko toppee da ko bàyyi mu ubbeeku wa in tutiuhu ndax buñ koy topp xam nañ xel ne lañ koy toppee mooy loo xam ne yàlla ko wax dégg nga mu indil ko xeet wi te loolu kenn xamul num toll noo ngi ñaan sa borom yàlla subhanahu wa taala moom yi nga xam ne moo mën a gindi ab jaam mu gindinu yent yàlla Muhammad daana wax naan allahuma rabba jibril wa mikaila wa israfila fatira alsamawati wal ardi anta taxkumu bayna ibadika fi ma kaanu fihi yaxtalifun ihdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik innaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqim am na laaj boo xam ne sax xam naa ne maanaam damay bàyyi ba beneen ak jàmm insha allahu taala ma wéyal ko su fekkee ne laaj na ko wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin